salaamaaleykum gars yi siyaare waat nañ leen bu baax a baax di leen ziar di leen ndamoo yéen ñi safoo seen BM Pro TV en collaboration avec Baobab FM 89.2 kaddu yi di bàyyeekoo fii ci cité Kër Góor gi tey nag dañoo ñëw pour defal leen benn introduction ci formation bu ñu bugg a dugg ak yéen muy Prism Live Studio mu nekk benn application bu am solo application bi nga xam ne tey ñi nga xam ne dañuy bëgg di def live moo xam ci seen i portable wala moo xam ci seen i ordinateur nee naa la dafa nekk application bi nga xam ne dafa efficace te macha allah lu ci nekk ci ay ngëneel bëri na jafe na nag wax dëgg yàlla comme ni ñu koy waxee ñu gis ñuy def ay intro wala ñuy def ay tutoriel wala ay formation ci kàddu wolof jafe na nag waaye dama ne am na ñu koy def fii ci Sénégal exemple dinaa ci jël benn grand bu baax amaana xaw ma ko nag ñu naan ko Pape Morlo ak yeneen gars yi nga xam ne donc ñu ngi nekk ci zone Louga bi et cetera tamit di def ay formation en wolof ci VMix donc di leen ziare bu baax a baax te di rafetlu donc lu ñuy def ndax da ciy baax tey nit ku nekk li nga dégg nga ciy def formation di ci jàppale tey say morom yi nga xam ne tey ñu ngi ci loolu mais yow fi nga ca yem ñoom yemuñu ko ci donc dañoo ñëw nag pour partager ak yéen tey li nga xam ne xam nañ ko tey ci application bi di Prism Live du ñu def rek lu dul daal di dem directement ci ordinateur bi waxtaan ak yéen ci li nga xam ne mooy application bi nga xam ne tey bëgg nañ leen ko présenter du moins di leen wax ni rek application bi tamit comme yeneen application yi la comme exemple su ngeen xoolee application OBS wala VMix comme genre yooyu la waaye moom tamit dafa ñëw gën a renforcer wu gën a am doole bi nga xam ne tey amaana am na li nga xam ne moom yor na ko te waa VMix amuñu ko wala waa OBS donc da ciy baax tamit ñu won leen yenn secret yi nga xam ne tey ma ngi ci te di leen wax ni dafa noppale wax dëgg yàlla parce que soo ci def live aajowul sax yenn métit yi c'est facile à faire donc du ñu def rek lu dul daal di jàll quelque daal di dem dugg ci application bi won leen application bi te defal leen description yi ci suuf su ngeen ko bëggee télécharger moo xam ci côté mobile wala moo xam ci côté ordinateur bi ci yéen lay dépendre ci yéen lay dépendre yéenay xool ban moo leen ci arranger rek ngeen télécharger ko mais ñun dañuy ñëw tey waxtaan ak yéen wala tey dañuy ñëw def ak yéen benn introduction bu ndaw rek ba beneen prochaine kii bi comment dire ba beneen épisode nga xam ne dinañ gën a mun a dugg ci affaire yi mais lu ñu leen di mën a wax rek mooy donc tey dinañ leen présenter application bi ngeen gis ko ñu woon leen nan ngeen ci activer seen i caméra et cetera daal donc du ñu def rek lu dul dem ci ordinateur bi daal di leen woon affaire bi pour ngeen gis ko donc application bi ma ngi nii Prism Live Studio donc moom moo nekk nii donc da ngay cliquer nga dugg installé naa ko ba pare nag moo taxoon mënuma delluwaat pour installé waat ko mais yomb na installé wax dëgg yàlla dinaa def comment dire lien yi ci suuf pour su ngeen ko bëggee installé moo xam ci côté mobile bi moo xam ci côté PC bi wala Mac ci yéen rek ku nekk rek li nga am foog naa ni mun nga cee connecté wu daal voilà application baa ngi nii fii nii tout le temps dafay nekk benn panneau bi nga xam ne donc balaa moo jàll en direct fii nga koy liggéeyee ba pare li ngay jàllale en direct fii lay nekk moom la ñuy bind live nii mais fii modifier lay doon li ngay modifier et cetera li ngay defar daal fii nga koy defaree ba pare daal di jàllale ko fii nii donc flèche bi ngeen di gis nii moom mooy def transition yi flèche bii nii moom mooy def transition yi donc fii nii su ma désactivé donc dama activé suñu Facebook bi c'est pour cela moo tax mu activé wu ni mais su ma ko désactivé fii nii dafay ranglé wu ay compte comme ay Facebook YouTube Twitter et cetera yooyu yëpp maanaam compte boo fi am rek donc mun nga ko activé mun na dem ba ay 4-5 compte yi nga xam ne tey su nekkee am nga 4 ba 5 comptes ñoom ñëpp sooy def live ñuy dawandoo en même temps yomb na daal wax dëgg yàlla yomb na parce que soo ko xasee ba dugal jaratul ngay dem comme ci yeneen application yi di dem di jëli ay code URL et cetera non moom soo xasee ba dugal sa adresse mot de passe rek teg dafay synchroniser affaire bi vite fait donc nga gis mu affiché affaire bi su la ko affiché yow doo def lu dul ñëw fii good live donc maanaam lancer en direct nga ñëw lancer ko fii nii léegi nag dañ leen di woon quelques
quelques astuces yu ndaw rek ba pour bañ a guddal vidéo bi ba xam naa ni beneen vidéo bi nga xam ne bëgg nañ ko defat ak yéen dal di leen woonaat tamit yeneen affaires yi nga xam ne donc am na ci daal donc tout le temps su nekkee da nga bëgg a activer wala da nga bëgg a comment dire génnee sa caméra donc da ngay ñëw ci flèche bii nii mais di leen wax ni affaire bi nag maanaam soo ko tijjee partie bii nii source fii lay nekkee seen fii lay nekkee yow yaay xool noo ko bëggee rek su la neexee déplacé indi ko nii su la neexee déplacé ko yóbbee ko nii yow yaay xool num la neexee rek nga yóbbee ko donc man maa jël source bi indee ko nii séance bi ma tegee ko nii mais tout le temps partie bi moom mooy nekk ci digg bi balaa ngay dugg gis ne waaw affaire moom kii lu ma gis fële ak fii bokkul moo tax ñu leen koy wax daal donc da ngay ñëw fii select da ngay ñëw ci plus bi soo bësee ci plus bi donc da ngay ñëw webcam soo ñëwee webcam vidéo capture voilà léegi nga cliquer nii soo cliquer nga daal di ñëw fii ci ok bi soo ñëwee fii ci ok bi nga daal di cliquer soo cliquer donc da ngay ñëw fii ok soo ñëwee ok subitement dina la indil donc su nekkee da nga am ay vidéo yi nga xam ne da nga ko configurer ci affaire bi maanaam su nekkee da nga am comme par exemple benn appareil numérique bi nga xam ne da nga ko relier ak ordinateur bi donc fii ngay ñëw soo ñëwee fii parce que lii appareil la yi nga xam ne donc moom laa relier pour def direct bi daal voilà donc tout le temps appareil yi nga relier rek soo ñëwee fii ngay dugg fekk ko fi comme nii rek soo xasee ba yegg fii ci partie bi maanaam appareil yi nga xam ne donc da nga leen relier ak kii comment dire ak application bi subitement soo yegsee fii donc dañuy tijjeeku mais dañuy tijjeeku nii rek mais il faut que nga cliquer ci soo cliquer subitement ci la ñuy mun a ñëw ci partie bi nga xam ne moom mooy source partie bi nga xam ne exemple xaar ma yëkkati nii pour ngeen gis ko mooy partie bi moom moo xam ne mooy scène bi moins ñu ñëw affiché wu ci partie bi mais soo ko bàyyee nii nga génn dem donc du ñëw fii il faut que nga ñëw nga def nii soo ñëwee nga xool donc lii kaam la lii tamit kaam la yow yaa xool donc ban nga ci bëgg a indi donc su ma defee nii bii tamit kaam la comme ma ngi nii jàkkaarloog ak man bii kaam la bii tamit su ma defee nii tamit kaam la boobu moo nekkee nii ngeen may gis léegi damay choisir ma jël bi exemple pour activer ko donc fii réglage yi lépp RAS lépp baax na damay daal di ñëw fii rek su nekkee sax exemple aussi tamit ngeen baal ma dafa am maanaam da nga bëgg a yokk ay lumière et cetera maanaam pour bëgg a su nekkee comme da nga ñuul ni man exemple léegi nga bëggoon daal yokk sa lumière mu xaw a doy wala amoo comment dire lumière bu doy da ngay ñëw fii ci configuration vidéo da lay permettre soo ko cliquer da lay yóbbu ci réglage yi nga xam ne donc application bi am na ko pour nga mën a yokk lumière wàññi lumière et cetera daal foofu soo cliquer ci partie bi nga xam ne moom mooy configuration vidéo dina la fa yóbbu léegi soo paree ci loolu yëpp da ngay ñëw fii nii ok nga bës soo bësee affaire baa ngi nii léegi indi na ni vidéo bi su ko indee nag nii la koy def da koy def benn partie bu ndaw yow nag yow yaay jàpp fii nii ci point bii nii nga xëcc nga tiré nga xëcc ba mu yegg si nii ba mu tëj nii yaa ngi comprendre su ko tëjee su la neexee nag partie bi mun nga ko tëj mu jeex tàkk ba lii yëpp du feeñati su la neexee tam mun nga ko fee bàyyi yow yaay xool daal nan nga koy defee mais selon man ni ma koy defee tout le temps wala man ni ma ko bëgg di doxale man damay xaw a bàyyi partie bi lu tax ma koy bàyyi parce que dafa am lu am solo li nga xam ne am na ci application bi muy message chat message chat dafa nekk ay message yi nga xam ne comme tey su nekkee da nga nekk di def ay direct nga nekk tey benn youtubeur bu mag di def ay direct live léegi nit ñuy aimé ak nit ñuy commentaire da ngay gis suñuy commentaire da ngay gis ci côté bi nii wala parfois ci partie bii ne lay nekkee ngay gis muy yéeg muy monté ngay gis donc tur yi ñi nga xam ne ñu ngi commentaire ñi nga xam ne donc ñu ngi aimé et cetera da nga koy mën a liiral sa bopp normal léegi c'est pour cela moo tax man partie bi dama koy bàyyi su ma neexee tam mun naa ko tëj ba mu jeex mais loo koy gën a tëj tamit na nga jàpp ni
comment dire da ngay gën a wàññi kii bi comment dire plan kii bi plan image bi comme su may gën a def nii attends su ma gën a jàpp fii tiré su ma gën a tiré donc maa ngi gën a tëj plan bi te au fur et à mesure may dem su nekkee donc sànq partie bi ndax sànq su ngeen di xool ci début bi su ngeen di xool fii baobab nangam bi ma ngi doon feeñ actuellement tëj naa ko dama gën a zoomé moo tax mu tëju yow nag yow yaay xool li la arrange su la neexee nga def ko nii mu tëju fermé wu benn yoon su la neexee nag mun nga ko delawaat nu mu meloon bàyyi espace nga xam ne su bàyyi espace donc yow comme ni ma la wax sànq message yi nga xam ne ay message sat la tamit jàll en direct tey suy jàll yow di nga leen mun a gis normal moo xam tamit nga yokk ko soo ko yokkee ak soo ko wàññee yëpp message yi suy jàll da nga koy gis normal da nga koy gis normal amul yokku amul wàññi loo ci munti def message yi suy yéeg da nga koy gis daal donc aussi tamit dañuy dem ñu wan leen message yooyu nan ngay def pour indi ko ci écran bi fii nga xam ne sooy def direct soo koy jàllale message yi dina mun a yéeg da ngay ñëwaat fii rek ci flèche bi nii lii mel ni zaaru croix nga bës ko nii plus bi di moins soo ko bësee nga ñëw nii anam sax voilà ma ngi nii chat prisme chat da ngay ñëw nii soo bësee soo bësee tout le temps su ngeen xoolee su ngeen bës soo bësee soo ñëwee ba bës dara rek day def partie boobu mu jaune cela veut dire ni am na ci li nga appuyé loolu la am na ci li nga bës daal maanaam su ma bësee nii da ngay gis fii lay def mu jaune su ma bësee nii mu def fii mu jaune donc fii laa bës ci prisme chat bi léegi damay ñëw fii nii ok su ma ñëwee ok donc daf may indil lii léegi fii laay ñëw ci créer ma njëf ok su ma defee créer am naa possibilité tànn bii man maay xool yàllaay tànn lu ma ci gën a neex daal moo xam bii nii di yéeg nii wala bii nii ça dépend daal aussi tamit fii da lay permettre tey nga mun a zoomer affaire yi muy gën a ngand wala muy gën a yow yaa xool daal zoomer pour muy gën a leer sa bët ngay gis ni kii Amadou la wala kii Jo la wala kii Demba la El Hadj et cetera yow yaay xool daal donc kii loolu la lay permettre nga wàññi ko wala nga yokk ko yow yaa xool li la ci arrangé donc soo ñëwee nag ba pare ci loolu bëri na ay façon aussi tam comme nii su la neexee bés bi su la neexee nga dem ci bii yow yaa xool daal noo ko bëggee rek ak noo ko bëgg a doxalee donc am na fi léegi exemple ñu jël bi suñ jëlee ñu ñëw fii nii ok su ñëwee ok donc mu ngi nii léegi dañuy téye nii ñu pousse ko nii ñu poussé ko nii maanaam actuellement lu ma nekk di enregistré ci application bi c'est pour cela moo tax ngeen di gisaat lii nii fond bi ci ginnaaw mais su nekkoon enregistré wu ma ci application bi fii nii fu ma ko teg nii partie bi da ngay gis day ñuul du am dara donc su ma ko ci tegee bind yi day leer su ma neexee tam teg ko nii nga xam ne da ngay gis bind yi tamit muy leer sans départ yow noo ko bëgg a doxalee rek léegi comme soo ko xasee ba teg nii donc moom moo nekkee nii ci source bi moom moo nekkee nii léegi su ma xasee ba bës ci lii nga xam ne zaaru bët lay ndróol su ma ko bësee day tëju maanaam ku commentaire wala ku aimé du ma ko gis du ma xam ndax ay nit ñaa ngi aimé wala nit ñaa ngi commentaire mais su ma ñëwee ba bësaat ko nii rek da ngay gis ni donc ñi nga xam ne ña ngi commentaire wala ñi nga xam ne tey ña ngi aimé affaire bi da ngay gis affaire bi di yéeg noonu tamit la mel tamit ci caméra bi ndax caméra bi su ma xasee tam ba bës fii rek donc dootoo leen gisati caméra bi loolu tamit pour ñu bàyyi ko xel bët yi loolu lay jëriñ bët yi boo ci bës rek da koy tëj waaw noonu la ko gars yi créé daal maanaam xam na bët su defee nii du gisati donc su ubbee ko ci lay mun a gis daal loolu moom moo nekk affaire bi ak leneen li nga xam ne bëgg nañ ko ci tamit bëgg nañ ko ci yokku daal wanal leen aussi tamit deuxième cam bi su la neexee nga indi deuxième cam comme ni demaat dugaat webcam tout le temps webcam ngay dugg te lu lay duggaloo webcam bi da ngay ñëw ci partie source comme ni attends soo ñëwee ci partie source fii
nee naa leen tout su nekkee da ngay doog a installé affaire partie source fii lay nekkee scène bi fii lay nekkee man dama ko dëppandi rek waaw dama juutal affaire yi léegi da ngay ñëw fii rek si plus bi soo ko bësee da ngay ñëw fii webcam après nga bës ok soo bësee ok tamit bii beneen cam buy ñëw na yow yaay xool nag su la neexee mun nga ko tuddee lu la neex comme bii dafa def webcam vidéo capture nangam parce que lii nii foog naa ne anglais moo tax mënu ma kaa lii donc mu def partie 2 après fii partie 3 la defoon yow nag su la neexee mun nga ñëw ne waaw mun nga ñëw ne tout 2 wala tout 3 yaay xool nu la neex nga tuddee sa caméra yi nga xam ne donc def nga ko yow yaay xool lu la neex rek nga tuddee ko sa caméra yi nga xam ne donc activé nga ko parce que tamit da lay gën a yombal ndax di nga xam bay mooy caméra 1 bi mooy caméra 2 su nekkee da ngay def ay plateau di nga xam donc caméra 1 bi moom moo nekk large wala caméra 2 bi moom moo nekk près moom moo nekk yaay xool daal yow mii nga xam ne donc da ngay def live moo xam su nekkee nag benn nit la moom aajoo ko benn caméra rek mais su nekkee donc da ngay def ay plateau te soxla ay plusieurs caméra kooku da ciy baax tamit nga noté ndax nit moom wax dëgg yàlla munoo jàpp lépp parfois nga xaw a fàtte te surtout cadre régie dafa xaw a doy waar mooy ndërër rek nga def ay fët yi nga xam ne sax doo ko bàyyi xel affaire baa ngi noonu daal léegi da ngay ñëw fii ok nga bës soo bësee ok mu tijjeeku léegi su tijjeekoo def nii da ngay ñëw fii nii ci flèche bi fii nga bës nii comme actuellement bii nii caméra bii nii moom moo nekk nii ci suuf donc caméra bi léegi laay jéem a activé mooy bii nii bu nekk ci kaw su ma ko activé da ngay gis ni tijjeeku na ma ngi nii tout le temps moom su tijjeekoo rek day indi affaire bi partie bii la koy indee léegi nag su ko indee def ko mu ndaw léegi nag soo ko xasee ba tijji da ngay ñëwaat ci ok bi tamit nga bës nga confirmer léegi xam na soo xoolee partie bii nii fii nga xam ne mooy dawal direct bi actuellement lii rek moo fa nekk di daw maanaam caméra bi rek moo fa nekk di daw su ma ko buggee nag ñoom ñaar maanaam comme bii nu mu tegoo ci koom muy feeñ ci direct bi donc damay bës nii rek su ma bësee gis nga su ma bësee subitement day ajouté wu léegi day teg bii fii nii léegi su ma bëggee aussi tamit comme fii nii comme lu ma la wax sànq su ngeen bësee bët yi bii day tëju wala bii day tijjeeku su ma bëggee comme par exemple su ma bëggee aussi tamit mun naa tirer fii aussi tamit tirer ba mu ñëw ba tëju nii su tëjoo ma ñëw ba tolloole ko ak bii nii lu tax tey tolloole bi dinaa leen ko woon su ma ko tolloolee nii su ma ko xasee ba tolloole nii comme par exemple tey nga nekk di def ay plateau wala nga nekk di def benn émission bi nga xam ne ay ñaari nit ñetti nit donc nga bëgg kuy wax rek ñu koy gis moom dong keneen ki siy wax tamit ñu koy gis moom dong loolu yëpp il faut que nga tolloole affaire ba pare soo tolloolee cadrage yi bañ tolloo ba pare léegi benn appareil bi ma ngi nii moom lañ bind webcam capture nangam tout 3 beneen bi ma ngi nii mooy deuxième bi léegi dama bëgg tëj bii nii laa bëgg a tëj maanaam tout bi laa bëgg a tëj nan laa koy tëjee su ma koy tëj il faut que ma ñëw fii nii ci bët bi su ma fa ñëwee damay def nii su ma defee nii ba tey tëj naa ko mais ma ngi jàll ci direct bi pour mu leer ci direct bi actuellement bii moo fa nekk di jàll léegi nan laay def damay ñëw transition su ma ñëwee transition fii mooy transition mooy flèche bi su ma ne nii rek léegi changé na ko léegi donc bii moo nekk di daw pour mu leer léegi bii moo nekk di daw su ma bëggaatee itam boobu ñëwaat nan laay def damay ñëw defaat nii rek tak mu tijjeekuwaat yaa ngi comprendre tak mu tëju tak mu tijjeeku léegi su ma defee nii il faut que ma ñëw laalaat fii pour mu changé ko wala su ma defee nii indiwaat ko fii mu changé wu jàpp leen lu nekk fii rek maanaam lu nekk partie bi sax maa ngi yëkkati loxoy sax lu nekk ci partie bi rek tant que cliqué woo fii mu dem fii jàppal ne yeggagul ci direct pour ñu bàyyi ko xel parce que mun nga gis ni ma ngi fii te yegsiwul fii loolu taxul mu jàll direct donc il faut que mu jógee fii daal di ñëw fii mu mun a nekk direct pour ñu bàyyi ko xel donc lii lañ amoon donc pour wax ko ak yéen wala pour waxtaanee ko ak yéen tey mu nekk ci suñu benn
introduction bu ñu doon def waaye introduction nga xam naa dafa mujjee dépassé introduction ndax am na lu bëri luñ ci waxtaanee mais tamit da ciy baax parce que comme dañoo pare pour ñëw defal leen formation wu application bi donc da ciy baax ñu wax leen tamit lépp lu ci nekk sànq maa ngi leen doon wax ci biir wax di leen wax ni application bi sax lu ci gën a neex aussi tamit mooy sa appareil comme ni sa téléphone donc comme su nekkee da nga yor benn appareil yaa ngi comprendre di ko caméra wala ñaar nga bëggoon ñett wala ñeent yaa xam li nga ci bëggoon te bëggoon beneen bu la ci mottali donc appareil bi maanaam soo jëlee sa portable nii donc dañ ciy télécharger application bi am na sànq waxoon naa ne ko ci biir wax am na bi nga xam ne pour portable la am na bi nga xam ne nag pour machine la donc soo ko télécharger subitement am na fi nga xam ne soo fa duggee ci biir application bi sa portable dafay nekk sa deuxième appareil wala sa troisième appareil te loolu macha allah lu neex la parce que tamit du ma ne amul ci yeneen application yi am na ci yeneen application yi mais bii moom daf ko gën a yombal gën koo facilal te lu ci gën a neex ci yeneen application yi oblique lay taxawee oblique maanaam nii lay taxawee yaa ngi comprendre mais si bii su la neexee taxawalee ku nii su la neexee def ko horizontal sans dépend yow yaay xool donc nu mu la neexee rek nga doxalee ko noonu daal xam naa ni pour bañ a gën a guddal vidéo bi dañuy daal di yem fii rek te di leen jox dig daje ci beneen émission waaye di leen jox dig daje ci beneen ci deuxième partie bi sax laay wax di jégaluwaat bu baax a baax ci kàddu asalaamaaleykum wa rahmatullah